أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا jotaayum ñeenteel bi ci jaar-jaar yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam yonent Yàlla Suleymaan nanu ko waxee woon ci jotaay bu njëkk ba moo ngi bokk ci yonent yi Yàlla tudd seeni jaar-jaar yonent bu Yàlla xéewale woon àdduna la mayoon ko ak nguur ndax suñu borom dafa am ay daraja yu muy jox ay yonent yi tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah noonu la amee yeneen faveur yu muy defal yonent yi am nañu mu boole ci ulul azmi min kawmin nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama wa axadna minhum misaqan galiza dafa am nag yeneen may yu muy maye ci wàllum àdduna ci biir yonent yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo kawe yonent yëpp waaye moom doonoon na ab yonent boo xam ne bu ñàkkoon la ni ko sëñ Tuba waxee qad axbarat aichatun bintul atiq salla alayhi llahu ma kaana rafiq anna ayal al mustafa al hadi al bashir lam yashba'u yawmayni min xubzi shair nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ak njabootam àggoon na ñu moom ci ñàkk ba ak njabootam mosuñoo tegale ñaari fan yoo xam ne dañu cay lekk am mburu moo xam ne ci bele lañu ko defaree nga xam ne tegale ñaari fan lekk mburu démb lekk ko tey njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñu ko am te sayyidatuna Aïcha ko nettali nee na it daanañu gis aw weer gisaatu weer te sunu kër cin du fa tege ci kaw taal kooku ab yonent la woon waaye abdan rasulan la tànn Suleymaan nag yàlla daf ko tànn mu doon nabiyan wala rasulan malikan rasulan mu doon ab buur ba noppi doon bi yonent loolu yàlla may Suleymaan nag proposé woon nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tànn daal di ne moom na doon abdan rasulan na doon ab jaam buy ñàkk di am di nelaw ak yeewu di leb aka jënd aka jaay aka sàmm aka commerce di commerce sax ci alal Xadija loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko tànn Daawuda nag yàlla daf ko may moom mu jël doon am nguur ba noppi doonu yonent te loolu soreelu ko yàlla wa inna lahu indana lahu zulfa wa husna ma'ab suñu borom ne Daawuda nguur gi li muy bari ak jegeñ am na ko fi nun yowmal qiyaamit du fa ñaaw aw demin suñu borom wax ne wa warisa Suleymaanu Daawuda Suleymaana doon na Daawuda doon na nubuwaam ga ne woon nañu leen yonent yi innal anbiya lam yuwarrisu dirhaman wala dinara wa innama warrasul ilma yonent yi donnuloowuñ fi kenn ay diram ak i dinaar xam-xam lañu fi bàyyi ku leen doon ca xam-xam boobee doon nga leen ku leen ca doon woo ci ñoom dara kon Suleymaana bu suñu borom ne doon na Daawuda doonnu ko ci alal ndax ab yonent yi kenn ko doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nahnu anbiya la nurasu innama wa ma taraknahu fa huwa sadaqa aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam ñun yonent yi kenn duñu doon lu ñu fi bàyyi sarax lay doon waaye kenn duñu doon mu xaatil nee na Suleymaan nguuram gaa gënoon a màgg nguurug baayam nga Daawuda fuuf moo fam nguuram nga àggoon it nguurug baayam nga Daawuda àggu fa woon waaye nag Daawuda ko gënoon a tar ci jaamu yàlla ndax nguur loo baax moom munoo nekk ci nguur di jaamoo yàlla ni ki nekkut ci nguur fi ne Suleymaana jege na yàlla lool waaye am na sax nett liy wax ne ñëpp danañu tabbi àjjana waaye Suleymaan nit ñi danañ tabbi àjjana ay at ñu dégg Suleymaan yàlla di ko xisaab ca nguuram ga dërëm bi maa la ko joxoon foo ko dugal ak nu ñu demee am na yoo xam ne nag xisaab du ca topp comme ni ko Ibn Kasir waxee ci al-Bidaaya wa Nihaaya ci jotaay bii ñu weesu génn waxoon na ko mu ne nguuram googu lépp lu leew la ci moom noonu la déggee aayaat yi waaye Daawuda ko gënoon a tar ci jaamu yàlla ñu ne Suleymaan bi ko yàlla di jox nguuram googu moo ngi amoon fukki at ak ñett dong waaye booba la at yee néew nguur ga la dalee saam ba ci istaxar foofa nguuram àgg na fa am nañu ne sax déedéet Daawuda nguuram gi dafa dajoon pàkki suuf yëpp Mujaahid jëlee na ci Ibnu Abbas mu ne yàlla àdduna ñii dong la ko mës a dénk nga xam ne àdduna sépp ñoo ko yilif ñeenti buur la ko yàlla mës a may ñaari buur ya ay jullit lañu
ñi mas a yilif àdduna yeneen ñaari buur ya mas a yilif àdduna duñu ay jullit ay yéefar lañu woon. ana ñaari buur ya mas a yilif àdduna te doonoon ay jullit ñaar ñan lañu. kenn ka moo di Suleymaan kenn ka mooy Zulqarnayni. ñaari buur yi mas a yilif àdduna te doonuñu woon ay jullit kenn ka mooy Namruz ibnu Kanaan keneen ka mooy Buxtanasar ki ñuy wax Nabukadnasar ñoom ñaar ñoom mas a yilif àdduna ci ay yéefar. Suleymaan ak Zulqarnayni ñoom mas a yilif àdduna ci ay jullit. xam ne suñu borom na wax ne inna makkannaa fil ardi wa aatinaa min kulli shay'in sababa loolu moom nas bu leer nañ ñi la. waxum lu mu mën a bi nee na Suleymaan nit ku xeesoon la ba xeesaay ba àgg ci weex nit ku yàlla mayoon aw yaram la it ku amoon aw yaram la ku leeroon la ku yàlla mayoon ak taar la ku bari woon karaw la yére yi lam daan sol la gën a bari mooy yére yu weex. Suleymaan ku toroxloon yàlla la ba siggi sax jàkkaarloo nit xool la ciy bët li muy doon ab buur toroxlu yàlla mayoon na ko siggi ne jàkk nii ci ay teggin bariwut lu mu ko daa def. da daan toog ak miskin yi nekkoon buur waaye réeréelu wutoon da daan toog ak miskin yi di waxtaan ak ñoom bu ñu waxee ne ko yow yaay kilifa gi mu daal ne miskinun jaala sa miskinan jarul ngeen may yéem ci toog gi may toog ak yéen am miskin mu toog ak mbokki miskinam dong la. Suleymaan li muy doon gone bi baayam nekkee buur Daawuda daf daa toog ak Suleymaan di ko laaj xalaat ci lu bari di muy doon gone waaye xamoon na ci moom xel mu rëy xamoon na ci moom xam-xam bu bari. suñu borom ne wa laqad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi allazi faddalanaa ala kathirin min ibadihi almuminin. suñu borom ne Daawuda ak Suleymaana maa leen jox xam-xam bu bari ñoom ñaar ñu daal di wax ne nag ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jox daraja yëkkati ñu gëne lañu ci ñu baree bari ci ay jaamam yoo xam ne ñu ko gëm lañu de waaye jox nañu daraja joo xam ne jox nañu ngëneel loo xam ne yëkkati goo xam ne bari nañu ko gëm waaye dañoo tànn ca ña ko gëm defal nu ko nga xam ne kon daf nu koo defal rek ci baaxam waaye am na ñeneen ñu mu am moom yàlla ñu ko gëm waaye ñun la tànn defal na ko moo tax mu daa wax naan rabbi ighfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'dii innaka antal wahhaab. yow suñu borom jéggal ma saay bàkkaar waaye nag may ma nguur goo xam ne sama gannaaw dootul di yell ñeel kenn nga xam ne nguur ga kon Suleymaana yàllaa ko dogal ca moom waaye nag la tax nguur ga fa mu àgg ci dayo ba kenn dootu ko amaat moom moo ko ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. suñu borom doolil ko ca nguur ga loo xam ne baayam amu ko woon fa saqarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruqaan haysu asaaba. Suleymaan wa alannaa lahu alhadiida an i'mal saabiqaatin wa qaddir fi sardi wa a'malu saalihan innii bimaa ta'maluuna basiir. dañ ko tàggataloon moom Suleymaana weñ lañ ko nooyalaloon mu di ko ñaw comme ni ngay ñëwee tisi waaye kii nag moom dañ ko may tàggatal ko ngelaw li tàggatal ko jinne yi tàggatal ko nit ñi tàggatal ko dawaab yi tàggatal ko hawaam yi tàggatal ko nit ak jinne tàggatal ko sax ba ci seytaane yi mu leen di liggéeyloo te sañ koo bañ ku lànk mu sañ laa duma sañ laa tëjub kaso. suñu borom tàggatal ko ngelaw li muy jëm fu ko soob ci ni mu ko bëggee. Muhammad ibnu Ishaq ak ñeneen ñu dul moom wax nañ ne ci ñun xabaar yi wax nañ ne Suleymaan alayhi salaam ab xarekat la woon boo xam ne ku bëggaan xare ci yoonu yàlla la woon. buur bu mu dégg ci kaw suuf foo mënti nekk dana la ñëw fa nga nekk woola ci diine ji boo lànkee mu not la ba nga xam ne sax saa bu bëggaan a xare nee ñu daf daa digal rek mbooloom soldaat ñu daaj ay dénk yoo xam ne yu màgg lay doon yu yaatu ñu sampal ko ca ab lalam gàngunaayam nit ñi yéeg ca daa bay yéeg ca jumtukaay gee di ñu yéegal ko ca lépp lu mu bëgg daal di ca yéeg mu digal ngelaw li ne ko ronul sama gàngunaay gi dénk yooyu mooy tàppem boobu ñu daan wax daal di koy yenu ànd ak moom nag ba fa mu bëgg a àgg rek fa mu bëgg a wàcc rek ñu daal di ko fay wàccee. suñu borom ne wali Suleymaan riiha ghuduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun. Suleymaan tàggataloon naa ko ngelaw li def ngelaw li ci ak soppaxndikoom muy digal ngelaw li def. Suleymaan ab xëyam doxu weer la daa dox ci moo daa def xëy am gontam doxu weer la daan def am gont. Ibn Abi Ishaq nee na nett nañ ma ne dafa am jenn waay joo xam ne dafa dem ci wàcc ab wàccuwaay ak kër goo xam ne ca wetu daj la nekk mu fekk fa ab téere boo xam ne te ko bind ca saxaabay Suleymaan ya la bokkoon moo xam jinne la woon wala moo xam nit la woon waaye fekk na bu bind ca ne nahnu nazzalnaahu wa ma banaynaahu wa mabniyan wajadnaahu gadawna min istaqar faqilnaahu
wa nahnu raihuna insha allahu taala fa baituuna shaama nun de dañ ko wàccee rek waaye sax du ñun ñoo ko tabax dañ koo fekk ñu tabax ko ba noppi nu wàcce ko istaxar lañu gonte te it bu soobee yàlla ñoo ngay fanaani ji saam nee na waaja daat ne bokk na ci li ma jot ci ay xabaar ne Suleymaan ngelaw li day romb ci barabu muaskaram ba rek fa mu campé mook soldaaram ya daal di leen di yëkkati teg leen fa ñu bëgg ñoom ci ndigalal Suleymaana waaye moom mi yàlla tàggatal ngelaw li wax bu mu ne mun a biix nee na Suleymaan alayhi salaam dafa mës a war ngelaw li daal di romb ab baykat boobu di ko xool ba yàgg daal ne Daawuda day yàlla joxoon na ko nguur gu màgg ngelaw li daal di yenu waxam joojee daal di jël waxam joojee sànni ko ba Suleymaan dégg ko Suleymaan wàcc ba tolloog baykat boobee daal di ne ko sa wax ji day dégg naa ko li tax ma wàcc ñëw ci yow it damay bañ ngay mébét loo xam ne doo ko mës a jot doo ko mës a am xamal ne benn sàbbal yàlla boo sàbbal yàlla ba yàlla nangul la ko moo gën a rëy la yàlla joxoon Daawuda ci nguur baykat bi ne ko yàlla na la yàlla gërëm sama njàqare lépp yóbbu nga ko de tax dalal nga sama xel de tax nga mébétatuma dara ci nguur gu yàlla di jox kenn waxaati nee na seytaan yi dañoo ràbbaloon Suleymaana ab basang boo xam ne basang bu yaatoo la basang ba defar ñu ngi ko liggéeyee bokk na ca lañ ko liggéeyee ay or sax am na ca daal di jël lu mel ne benn minbar tegal ko ca boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee or it teg ko ca digg basang ba Suleymaan bu toogee ñetti junniy sées yoo xam ne wurus lañ ko defaree daal di koy wër ñi nga xam ne ay yénante lañu woon ca jamono joojee daal di toog ca sées ya nga xam ne or la borom xam-xam yi daal di toog ca sées yi xaalis ya nit ñi wër leen jinne yi topp ca seytaane yi topp ca picc yi yéeg ba tiim asamaan daal di tàllal seeni laaf di leen keral ba jant bi du leen lakk bu ko defee ngelaw li yëkkati sajaada Suleymaan boobee wala basanguk Suleymaan googee daal di leen di cëppeel foo xam ne bu ko gëleem doon dox wala aw fas danañ fa am weer waaye ci xaaju bëccëg gi lañ fay àgg buñ bëggee dellu siit mu yenoot ngelaw li yenooti basang googee cëppeel leen fa ñu bëgg a àgg fa ñu jógee woon ñu fanaan siwaat fa te diir ba bu ko doon aw fas doon dox wala gëleem dana mat aw weer ibnu Fatahwayhi net li ci isnaad boo xam ne maa ngi ko jëlee ci Muhammad ibnu Kaab al-Qurazi nee na man day jot naa ci ay xabaar nee ñu soldaar yi Suleymaan sa buñ taxawaan maanaam fa ñuy taxaw dong ay kilomètres lay doon yoo xam ne mënees na koo natt sax ci 20 kilomètres rek ci ay nit kese 20 ci ay kilomètres yoo xam ne it soldaar yi jinne ya la 20 junni ci ay 20 ci ay kilomètres yoo xam ne njanaaw yi njaayal yi donc ñooy jël espace boobu picc yi bu ñu taxawee danañ jël 20 ci ay kilomètres bu ko defee moom Suleymaana bu leen digalee ndigal ñoom ñëpp ñu daal di koy jëf waaye la ñuy bari noonee fu ñu bëgg a dem ngelaw la leen di yenu rek daal di leen di cëppeel fañ bëgg a dem ci diir boo xam ne boo ko doon taxaaju bëccëg gi lay doon nga xam ne dañuy àgg fañ doon jëm bokk na ci li ko yàlla mayoon ko muy dégg kàddu picc yi net li woon nañ ko ca jotaay beenu génn mooy ca Suleymaan bi nga xam ne waxoon na ak hudhud ci xëy gisu ko mu tàddi ci ab liggéeyam mu daal ca lu tax gisuma ko bu ñëwee danaa ko mbugal xanaa mu indil ma aw lay wu dëgër hudhud da ko xamal si nag ne ko la ma taxoon a tardé damaa tukki woon gis ñoo xam ne ñoo ngi jaamu lu dul yàlla jant bi daal la ñuy jaamu yemuñ ca jël jigéen def ko muy seen njiit ba na Suleymaan yabal leen lettre ba bana Balqis waxtaaneek aw nitam ba daal di ñëw daal di jébbalu si ci Suleymaan bana mu sëy ak Suleymaan banu am ca doom ju tudd Ruhbaam Farxadu Sabxi nee na Suleymaan dafa romb picc mi ñuy wax bulbul ci arab mu nekk ci kaw ak garab picc la moo xam ne mu mën a sab la sab yu neex lay sab nee na mu romb ko muy yëngal boppam mel na kuy yëngalit ak geenam Suleymaan daal di wax ñi mu àndal ne leen xam ngeen lu bulbul bii di wax ñu ne ko yàllaa ko yonent ma ko xam mu ne leen
moom de mu ngi wax naan akaltu nisfu tamratin faala duniyal afaaw man daal lekk naa xaajub tàndarma àdduna bu ko soobee na tukki tey. Abu Abdullah ibnu Hamid wax na ci isnaad boobu bu mu jëlee ci ibnu Mas'ud mu jëlee ci baayam nee na dañoo nekkoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki ñu romb ak garab goo xam ne ay cuuji pitaxa nga ca woon ñu daal di leen di jël waaye nag seen ndey ja muy pitax ma daal di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen daal ne man fajaa haazihil hamaamata bi farqihaa pitax mii kan moo ko tàggaleeg ñaari doomam. kan moo ko teg naqaru tàggali kook ñaari doomam ñu ne ko ñun la mu ne rudduhuma ilaa mawdi'ihima jël leen ñaari doomam tegaat leen fa ngeen leen jëlee woon. am na it benn net li bu ñu wax ne dafa am benn picc bi ñuy wax xunbura te am lu mel ne zulu bi noonu ci kaw bopp bi rek picc moomu nee na Suleymaan daf doon tukki fekk nag xunbura boobu dafa def ay nenam ci fii Suleymaan war a jaar bu góor bi daal di ñëw ne ko lu tax nga nen ci yoon wi Suleymaan di jaar newoon naa la booy nenete xoolal feneen fooy nen bul nen foo xam ne ci yoonu Suleymaan lay bokk. Suleymaan bu waroon ànd ak soldaar si ba romb fii suñ nen yëpp day toj nee na bu jigéen ba ne ko yow xanaa dangaa dof yow xanaa xamu ne yonent bi yàlla day am yërmande nee na Suleymaan daal di dégg ci seen wax ji daal di yabal jënd jinne ne ko gis nga bu ma tas seen yaakaar fexeel ba bu soldaar si jàll bu seen nen yooyu toj ndax dégg nga li mu wax yaakaar ji mu am ci ne ci sama maandu ne man du ma toj ay nen ngir dama am yërmande jëlal nen yooyu teg leen ci saroon tànk boobu soldat yi rombee ba jàll nen yi dara du leen dal ba loolu amee Suleymaan romb ak i soldaaram nen ya daal sikku ca xunbura bu jigéen bi daal di wax bu góor bi ne ko waxoon naa la ko nee naa la yonent bi yàlla du tooñ du romb ku nen ay nenam mu ñëw di ko jógi moo ki soldaaram xunbura bu jigéen bi picc mu góor bi daal ne ko man de kon war naa jox addiye Suleymaan mu ne ko jan addiye nga koy jox mu ne ko amoon naa ab njéeréer bu ma teewoon fële ngir bëggoon sama doom yi bu ñu juddoo lekk ko bu jigéen bi ne man it am naa lu addi ju ma ko jox amoon naa fee benn tàndarma bu ma fa amee woon ngir bu sama doom yi juddoo ma tegal leen ko ñu lekk ko kee daal di jël bu góor bi daal di jël benn njéeréer ba mu amoon kee daal bu jigéen ba daal di jël tàndarma ba mu amoon ñu naaw ba ñëw ci kanamu Suleymaan ci kaw lalam bi daal di ko fay tegal daal di sujootal Suleymaan mu ñaanal leen massa ci seen kaw bopp yi ñu daal di dem nee ñu nag cumbur soosu di nekk ci kaw picc bopp picc moomu mel ne loolu sax ci kaw bopp bi noonu karaw googu nga xam ne day mel ne ku zulu nee ñu raay googu sax Suleymaan raayoon seen bopp ba ca la loolu dikkalee loola commencé nekk ci kaw bopp picc yooyu. nee ñu ba tey Suleymaan bokk na ci nguur gi ko yàlla mayoon romb na aw xorondom ko daal ne tudd naa sellug yàlla mu màgg mi kii daal aku njabootam Daawuda aku njabootam daal li leen yàlla jox wax dëgg yàlla leen yàlla jox bari na. nee na Suleymaan daal di muuñ ci wax jooje. daal di koy tekkil soldaar si daal ne leen xorondom bi de nangam la wax waaye kaay leen ma wax leen lu gën a yéeme loolu ñu ne ko ana loolu lu mu ne ko xorondom bi ne nee na ngeen ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu na ngeen di économiser li leen yàlla jox ci bu ngeen nekkee ci jamono yu ngeen bareeb xaalis wala bu ngeen ñàkkeeb xaalis ni ngay économiser boo ñàkkee boo amee tamit del économiser noonu na ngeen nekk nit ñu maandu na ngeen di doxal justice na ngeen di doxaluk maandu ci bi ngeen mere ak bi ngeen kontaanee. ba tey bokk na ci net yooyu ne Suleymaan dafa am bis mu génn di baaw naan mook jinne yi ak nit ñi net woon nañu ko ci jotaay yooyu ñu génn mu daal di romb benn xorondom boo xam ne xorondom la boo xam ne bu ay tànkam lafañ la tànkee dam day sox daal nee na mu yëkkati tànkam naan yow yàlla de ñun de ay li ñuy tuuti ay bindeef lañu ci say bindeef ñun moom sa wërsëg wi mënuñu koo ñàkk kon bul xool bàkkaar yi doomu aadama yi ba tax de doo ñu jox ndox Suleymaan daal di wax ñi mu àndal ne nañ leen dellu yàlla nangu na seen ñaan ci barkeb ñaanub xorondom gi. ba tey net lees na ne am na benn xorondom boo xam ne dafa yéeg ci kaw Suleymaan wala ab melentaan bi mu fa yéegee Suleymaan di dox ci kawam Suleymaan yëg ko daal di koy coppati rek sànni ci àll ba nee na melentaan bi wala xorondom bi daal di ne waaw Suleymaan doole ju bari ji ngay jëfandikoo ci man xanaa xamoo man ab xorondom képp laa te lu ma xeebu jaam laa ci ki nga xam ne ab jaamam nga maag yow ñu yëpp ay jaam lañ ñeel yàlla di nee na Suleymaan kaddu gi diis ci moom ba mu xam ba xam te ga jeexee mu daal ne indil leen ma xorondom boobu wala melentaan boobu ñu daal di koy indil mu daal di koy laaj ne ko sama yaram wi day
moom Suleymaan laaj ko xorondom bi ne ko sama yaram bi day lu néew doole la nga jàpp ma sànni ma. Suleymaan ne ko baal ma àq ndax jubluwuma ko ci woon mu daan ne ko dama la mën a baalee noonu dama lay tegalub sart bi ma lay tegalub sart mooy ci àdduna ba àdduna di jeex mooy bul mës a xool àdduna ci xoolub kuy bànneexu àdduna bul bànneexu ci àdduna ba tax lay xaqataay bay di ree bay kekko bu kenn soxla sa daraja ngir dimbandikoo ko lu dul ne yow woyofalal nga ko sa bopp may ko ci sa daraja lu mu dimbandikoo Suleymaan ne ko may naa la loolu mu ne ko kon baal naa la. ba tey bokk na ci nettali yooyu xisatu waadi namli boobu nga xam ne nettali woon nañu ko ci jotaay yooyu ñu wéyoon wa hushira li Suleymaana junuudahu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun nga xam ne Suleymaan daf doon dem rombu ab xorondom boobee daal di wax soldat si ne leen gaaw leen dugg ci seen pax yi balaa Suleymaan ak ñi mu àndal di leen moxoñe ba Suleymaan a déggee loolu daal di cay sant yàlla daal di cay gërëm yàlla daal ne ko yow yàlla na nga ma mayit ma di la sant tey sant samay ñaari waajur xéewal yi nga xam ne xéewale nga ma ko te xéewale ko sama ñaari waajur may ma di la ci sant yow yàlla. xorondom boobee nag ñu bare ngi wax naan nii la tuddoon nag naa la tuddoon waaye loola xëy na solo sa bariwut wax yu bari am na ci am na ñu ne taaxee la tuddoon am na ñu ne xirmaa la tuddoon waaye lu ci mën a am woo na mbokki xorondomam yi ne leen gaaw leen dugg ci seeni pax balaa Suleymaan di ñëw di leen moxoñe moo ki soldaaram. ñëw na ci yenn xabaar yi sax ne Suleymaan ba mu diggee waxam joojee dafa wàcc ne andil leen ma ko ñu andi ko mu daal ne ko waaw lu tax nga avertir sa mbokki xorondom yi ndax da ngeen ma sa dégg fenn ne Suleymaan ab tooñkat la xanaa xamoo leen man ab yeneen bi yàlla boo xam ne bu maandu laa lu tax nga ne laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudu xorondom bi ne ko yow yeneen bi yàlla ba xanaa déggoo ma tekki na waxum laa yash'uruuna bu ñu koy def duñu ko yëg kii tooñ te kii ak tooñ kay teyef lay àndal waaye bu ma nee laa yash'uruuna kay loola ak tooñal ga dañ na teg ca leen nit ba ma koy wax jubluwuma ca woon blessé seen bakkan yi waaye dama caa jublu woon blessé seen xol yi dama bëggoon ñu gaaw daal di dugg ba duñu gis li la yàlla may ñu di ko bëgg ñoom tamit di la xool di ca bànneexu ba duñu tala sabal yàlla ba ñoom ñëpp di bëgg am nguur gu toll ne gi nga am. Suleymaan ne ko waar ma mu daal xorondom ma ne ko ndax xam nga lu tax ñu tuddee sa baay Daawuda mu ne ko déedéet ñu ne ko li tax ñu tuddee ko Daawuda mooy moom day dafa li annahu daawa jiraaxata qalbi moom dafa xool xolam góomi xolam mu daal di koy saafara ba mu saafaraw. xam nga yow lu tax ñu tuddee la Suleymaan mu ne ko déedéet mu ne ko ndax yow da ngaa mucc li la yàlla jox li tax mu jox la ko daa xool sa xol gis na sa xol daa mucc ci mboolem yi gaar ab xol kon yell na ci yow nag nga daal di donn sa nguurug baay ñu daal di lay boole yaag sa baay ci jenn daraja jenn maqaama. lu tax xam nga lu tax yàlla sàggala la ngelaw li tàggatal la ngelaw li mu ne ko déedéet mu ne ko ngir mu ñëw di la xabaar ne la àdduna lépp ngelaw la. nee na nag fatabassama daahikan min qawlihaa nee ñu lii mooy wax ja Suleymaan reetaan daal di yéemu daal ne rabbi awzi'nii an ashkura ni'mataka allatii an'amta alayya wa alaa waalidayya wa an a'mala salihan tardaa saalihiin. bokk na ca nett li yooyee di wane ba tey nguur gi yàlla mayoon Suleymaan. picc moomu ñuy tuddee phénix dafa bokkoon ci ñuy weddi dogalub yàlla nga xam ne dafa jàppoon ne moom dogal yàlla moom moo bind lépp waaye alxadaa wal xadar daal gëmu ko woon. ba bis Suleymaan woo picc yi di leen yedd ne ku ne mu ne la yow da nga ñëw def lii da nga ñëw def lii da ngay dem ci barab sangam dafa def lii da nga ñëw di kooku daal ne waaw giñ naa ci yàlla maa koy def de waaye borom asamaan ak suuf rek laa lay waatal ne ñun ñoo gën a xet ñëpp ci nekk ay nit ñu jub waaye yàllaay dogal rek ca dogalam ya nga xam ne fa muy jugee sew na sew goog mënuñu fa àgg runge na runge goo xam ne sunu xam-xam àggu fa ñu nit dañuy jëfee dogal li yàlla ci noonu rek waaye ñun bu ñu sañoon dañuy jub waaye dogalub yàlla rek. sëñ bay jaxate naan dama teewlut na nga ko waxee waaye amul kenn day wax ne maanaam jëf lu bon amul kenn ku ko jublu ba ci ca jox misaal daal ne seytaane mbër ma da koo mën waaye jubluwu ko nee na seytaane mbër ma yàlla da koo xirtal ci muy def lu bon rek waaye lu bon sax xëy na bu seytaane képp du intention dañ ko jibil la ci moom dañ ko sàkkaale mënta def lu baax
ne ko ñun de bëgg nañoo def lu baax waaye wax dëgg yàlla dogalub yàlla bi rek. nee na Phénix daal di wax ne déedéet loolu góob ma ko man. Souleymane ne ko téema laa wax lu gën a yéeme loolu mu ne ko loolu lu mu ne ko nga ne yow gëmoo ne dogalub yàlla mooy def loo nit la muy def mu ne ko góob ma ko mu ne ko kaay ma wax laa bu wax mu ne ko naam mu ne ko guddik tey jii ca sowub jant xale bu góor judd na fa tey gone gu góor ab liir bu góor judd na fa gone gu jigéen judd na fa tey judd na tey ca penkub jant ba waaw maanaam ci misaal tey ca sud jigéen góor judd na fa ca est góor judd na fa góor judd na fa ca sowub jant jigéen judd na ca penkital jant ba maanaam ca catal àdduna ci côté sa côté gu la féetee kanam góor judd na fa ca catal àdduna ca fa la féetee gannaaw góor judd na fa ku góor ki doomu buur la ku jigéen ki it doomu buur la ñoom ñaar yàlla dana leen dajale ñoom ñaar la ñuy sore fañ juddoo yàlla dana leen dajale ba ñoom ñaar ñëpp ñu dajee nekk ci barab boo xam ne barab bu am kaaraange la ci kàttanug yàlla ba ñoom ñaar danañu seq ba ku góor ka ëmbal ku jigéen ka te duñu takkante te loolu mu ngay xewee ci ab île boo xam ne ca digg géej ga la leen yàlla di boole ci. nee na Phénix ne ko loolu mënta nekk mooy picc moomee njanaaw loolee ne ko loolu mënta ne. waaw li ma lay laaj rek mooy yow yonent bi yàlla bi nga ne judd nañ ñoom ñaar ñooñu tey jii mu ne ko tey ci guddi gii la ñu judd. mu ne ko yaa léegi yàlla dala leen xabaar mu ne ko waaw mu ne ko luy seeni tur ak lu seen tur baay mu ne seen ndaw sa nii la tudd baayam nii la tudd ku góor ka liir ba judd nii la tudd baayam it nii la tudd. njanaaw la ne ko yow yonent bi yàlla bi bu fekkee ne wax nga ne yàlla mooy dogal loolu yi nga wax ne dana am danaa fexe ba taqali seen diggante ñoom ñaar ba sëy boobu nga wax du am ba booloo koog nga wax ñu ne danañ dajee ba ñoom ñaar ba ëmbalante loolu du ci am. Souleymane ne ko mënoo ko njanaaw la ne ko kay mën naa ko. Souleymane daal ne léegi kuy doon suñu seede mu ne ko looy daal dina ñëw mu ne looy seedeel ma ci kanamu Souleymane ne lii mu wax danaa fexe ba du am ñu daal nekk ay cox. nee na njanaaw la daal di dem njanaaw loola nag nee ñu ci rëyaay moo ngi tolloon ne ak gëléem kanam nga meloon ne kanamuk nit loxo ya mel ne loxoy nit ween ya meloon ne it weenu nit loxo ya baaraam yi it mel noon ne baaraami nit mu daal di naaw ci ngelaw li nag ba tiim àdduna kër gu ne mu séentu ko di gis ba gis kër googee ko Souleymane wax ne muy kër buur ba gone ko jigéen ga juddoo mu daal di dem gis ñoo nga ko téye mu daal di fay dugg ba sàcc gone gu jigéen googee juddu tey ngir rek loolee Souleymane wax mu daal di fexe ba loolu du am daal di naaw ak moom dem ba ca digg géej ga gis fa benn île boo xam ne dafa am montagne mu ca sampe mu kawe lool ca digg géej ga garab gu ca sampe bokk gu kawe lool nga xam ne picc mënta naaw ba àgg ca wala day sonn doog ca àgg garab googee ma nga am ay banqaas yu sëq lool ak i cari garab yu sëq lool benn garab gu ca nekk ma nga tele noppam ñay mu daal di yéeg ba àgg fa daal di jël liir bu jigéen boobee daal di ko fay teg bis bu ne muy dem di cof aw ñam di ko andil lu mu naan di ko andil lu muy lekk ak naan di ko fa wéttali ba di fexe ba seddaay beeg tàngoor wi du ko lor fexe ba xabaarul kenn mbiram fekk picc yi dañ daa xëy di ñëw ci Souleymane mu daal di xëy dem ci Souleymane buy xëy dem ci Souleymane bu ngoonee mu daal di ñëw ci am tàggam daal di nàmpal liir bi daal di koy taf ci boppam Souleymane xam na lépp waaye waxu ko dara. yëfee di dox ay at di dox ba gone ga daal di màgg gone gu góor ga daal di màgg gu jigéen gi daal di màgg ku góor ga daal di mujj nekk buur na ko Souleymane waxee woon nekk koo xam ne ku bëggoon am rëbb la ku bëggoon it ay caaxaan la nga xam ne du toog guddi du yendal du fanaanal baayam nag ab buur la woon waaye ba baayam gisee doomam ji commencé di rëbb ka tàmbale di caaxaan ka taxawaalu waxu ko dara ba gone gi nag mujj fet daal di koy tër bis gone gi daal di dajale ay ñi may àndal ne leen man de àll bi bàyyiwuma fenn fu ne rëbb naa fa la fa nekk lu ne xam naa rëbb naa ko ba mu jeex damaa bëgg nag àll bépp fu ne rëbb naa fa lu fa ñoom njanaaw bu fa nekk xam naa cafkaam damaa bëgg nag rëbbub àll bi damay bëgg a sàppi ma dem nag di ñam rëbbum géej ñu daan ne ko dëgg loolu day xalaat bu rafet la rëbbum géej sax ne moo gën a duun te moo ëpp ay kéemtaan da nga yéemu da nga gis yow ma si toon a gis mu daal ne nañ waajal kon daal di waajal ab bato ci biir batom boobee lépp lu muy soxla mu dugal ko ca ña koy toggal ak ay taaraam ak ñu koy lakkal am mburoog
ak ya muy lekk ak ya muy naan yóbbaale ay xaji géejam ak la muy soxla lépp daal mu dugal ko ci biir gaalam googee wala batom boobee daal di war nag ca gaal googee wala bato boobee di bànneexu nag di wéy ci digg géej ga ba mun amee ca géej ga aw weer yàlla daal di upp ak ngelaw loo xam ne moo dévier loo seen gaal googee wala seen bato boobee indi leen ba ca île boobee nga xam ne fala njanaaw la indi woon xale bu jigéen ba nga xam ne foofee lu mu gàtt ku ko doon dox da nga ko dox juróom fukki at waaye ngelaw li yóbbu na leen fa ci lu matul juróom fukki guddi bato ba daal di ñëw ba daal di teer ca catu île boobee fekk boobu guddi jot ñu ñen nelaw ngóor si buur bu góor bi daal di yeewu rek gis ne seen bato bi teer na ci ab île daal di yëkkati boppam daal di xool daal di gis montagne mu mag a mag ci digg île bi gis na ca digg montagne moom it ab garab gu mag ma nga ca sax garab la goo xam ne gu naat la ma nga am ay xob yu wër garab ga nee na mu daal ne man day lu kéemtaane laay seen nii te lu ma mës a gis la daal ne ñoom àndaloon toog leen xaar ma fii ma dem dañ kumpa la lan la bi mu ñëwee xool daal ne lii daal damay yéeg ba ca kaw daal di koy jéem a dañ kumpa daal di yéeg bi mu nekkee ci di yéeg nag ngone si jigéen si nekk ca kaw fekk boobee moom njanaaw li daf koy nàmpal bu ñëwee màgg na ba nekk mag waaye daanaka xamut àdduna xamut nit mës a gis sax nit njanaaw loolu rek la xam ci àdduna ndax moom dong lay gis bu xëyee bàyyi ko fa bu ngoon jotee mu ñëw ci wéetaayam ngone si jigéen si yëg génne boppam di xool ndeyjoor ak càmmooñ daal di seen ab bato daal di yéemu ci moom di leen xool nag ndax mosu leen mës a gis lu ab bato ndax ci foofa rek la nekk ba muy ngone ba bi muy màggee noonu gone gi nag bu góor gi bi muy yéeg ba bay jot ca catal garab ga nga xam ne ma nga yéeg tombeeg gone su jigéen si di yërndu seen ñaari bët ya daal di dajee ku ne xool sa morom gis ci sa morom ab taar ñoom naar nag ñu daal di commencé di waxtaan ku góor ki ne ko waa yow jinne nga ko wala nit mu ne ko man dey ci nit ñi laa bokk mu ne ko yow kan mu daal di koy fexe bàyyi ñuy déggante ci kàddu daal mu ne ko man daal li ngay wax xaw ma ko gis naa ne daal sunu kanam yi benn la maag yow daa mel ne ñoo bokk espèce nit nga may di nit waaye man daal xaw ma lu dul phénix mi nga xam ne moo ma andi fii njanaaw loolu daal moom dong laa xam mooy sama yaay moo ma yar moom daal laa xam xaw ma ko dul moom guddi gu ne it wala ngoon gu ne day ñëw bu yaa sama doom la may wooyee nàmpal ma bi may gone ba nii bu ñëwee jox ma lu ma lekk mu ne ko ana moom mu ne ko ma nga ca ab liggéeyam fu muy liggéeyam mu ne ko bu xëyee day dem ca Souleymane foofa lay nekk ba guddi jot mu daal di ñëw waxtaan ak man bu xëyee daal di delluwaat bu ñëwee nag wax ma la Souleymane di àtti ca bëccëg ga di ma ko nettali Souleymane nag buur bu màgg la ci ni ma ko sama yaay di nettalee muy njanaaw loolu ngóor si daal di xaw a feeñal ak yéemu ci kanamam mel na ku xaw a mer daal kanam gi mel na ku xaw a tiit mu ne ko lu xew mu ne ko koo kii nga wax de xam naa ko Souleymane moomu mu ne ko xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko moo rey sama baay mu ne ko mu ne ko moom moomu di Souleymane moo rey sama baay moo jël ak moo nangu ak nguuram man mii it daf maa bàyyi baal ma may wëndeelu moom tamit suñ nguur gi sama nguurug baay moom la ñuy jox moom la ñuy fay lempo moom suñu borom daf ko tàggatal picc yi tàggatal ko njanaaw yi ngóor si daal di jooy ab diir ngone ko jigéen gi ne ko looy jooy mu ne ko wéet gi la yàlla wéet gi nga wéet fii ci barab bi yow képp xamoo jinne xamoo nit yow àdduna bi ñu mel ne yow ay junni ngi ci àdduna bi toll ni pepp suuf yi waaye yow xamoo leen fii rek nga ne nit ñaa ngi ci seen i palais di sëy aka lekk aka naan aka jur seen i doom ci maag yow te nii nga mel nii ma mel la ñu mel xanaa gisoo ne tey jii bu ngelaw li yëngatu woon tey fekk sonal la fii ci sa tàgg mi nga nekk lu lay muccal da ngay daanu ci géej gi ku lay génne ngone si jigéen ji daal di commencé di tiit nag mu ne ko léegi nan laay def dama mën a am nit ku nekk fi di ma wéttali mu ne ko kay xanaa xamoo ne yàlla jël na Souleymane def ko bi yeneen tam tàggatal ko ngelaw li tàggatal ko picc yi moom moomu ci kàttanam xëy na ci ngelaw loolu la ma yàlla womati indi ma fii te man nit la te man ci doomi buur yi laa bokk ngone si jigéen sa ne ko waaw léegi nan nga ñu demee ba man ak yow ku ci nekk dagan sa morom mu daal di ne ko am naa ci xalaat mu ne ko xalaat bi lu mu ne ko ki ngay wax sa yaay bu ñëwatee nee ko da ngay wéet fii
ne la léegi bato bee ngay seen wala gaal gi ngay seen danaa rey aw fas daal di génnee ceeburit geeg li ci nekk lépp daal di parfum biir gi setal ko ba mu set daal di cay dugg ne ko leelan la bu la waxee aw fas bu dee la nga ne ko andil ma ko fii ma di ko wéttali ko damaa wét man nag danaa ca dugg bu andee fii danaa nekk ci biiru fas bu dee bi bu ko defee saa bu demee ma génn ma nekk fii di la wéttali mu ne ko baax na ñu daal di def noonu ndey ji ñëw mu daal ne yaay leelan la mu ne ko leede ab bato la lu ñuy def mu ne ko dañuy wëndeelu xëy na dañuy rëbb ak nangam lee may seen ca biir la mu ne ko li aw fas wu dee la xam naa daa dee ñu bàyyi ko ca dañ koy waaj a sànni mu ne ko damaa bëgg nga yenu ko andil ma ko fii ndax man boo fi nekkut ci bëccëg yëpp damay wéet ma di ko wéttali ko mu daal di ko yenu andi fekk ngóor saa nga làqatu ca biir gone gi commencé kontaan di fo mu ne ko su ma xamoon ne lii lay kontaan loo koy andil naa la ko bu yàgg mu daal ne ko baax na ba mu xëyee daal di dem gone gu góor ga daal di génn mook ndaw sa daal di nekk ca seeni caaxaan ba ku góor ka daal di koy ëmbal fekk gone gu jigéen nga waxoon na njanaaw li di Anqa ne ko dama bëgg nga wax Souleymane mu may la ngay gën a yàgg fii ci kër gi ndax bëccëg gi damay wéet mu ne ko danaa wax ak Souleymane mu may ma bis bu repos nga xam ne bu ma ñëwee tey bu ma demee ci moom tey bis ba ca topp ma toog sama kër ba ca topp ma ñëw ba ca topp ma toog sama kër mu ne ko defal noonu mu daal di def noonu waaye bis ba mu xëyee dem rek moom laataa moo ñëw ndaw sa ak waaja nekk nañ ca la leen soob ba waaja ëmbal ko loolu yëpp nag Souleymane yëg na ko Souleymane nag fi mu toogee di àtte fekk bis boobee jotaay yi muy àtte picc yi la muy àtte di àtte ba yàgg mu daal di woo picc moomee muy Anqa muy Phénix ci boppam ne ko kaay mu ñëw mu ne ko yow yaa waxoon ne dogalu bi yàlla bi ay atti gannaaw yaa ne woon dogalu bi yàlla bi teewut kenn def taxut kenn bàyyi mu ne ko waaw ñëwoon ngay dogalu bi yàlla bi mën nga koo jeñ ba du am mu ne ko waaw mu ne ko tegoon nañ ci ab sartit mu ne ko waaw mu ne ko dama laa wax ñaari gone judd nañ bu ñu màggee danañ daje ñoom ñaar sëy ba ab ëmb juddoo ca te duñu takkante mu ne ko waaw mu ne ko nga ne woon da nga fexe ba loolu du am jëloon nga it njanaaw lii di looy ne mooy doon sa seede mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag damaa bëgg ana gone googu jigéen googee mu ne ko ma nga fa ma ko dee mu ne ko demal andil ma ko daal di am picc mu ko booleel ne ko bul taqali ko moom li fekk mu andil ma ko ba ñu ñëwee ba yegg si ngone si jigéen si daal ne njanaaw li yow day li la indi heure bii ndax njanaaw li muy wooyee yaayam li la indi heure bii mbir mu màgg la yow daaw ñëw heure bii di mu ne ko Souleymane moo ne naa la indi mu ne ko waaw noo may yóbbu mu ne ko da ngay yéeg sama gannaaw mu ne ko ñu tim géej gi naaw bu ma barasti koo daanu nag mu ne ko nga jàpp ci sama beg bi mu ne ko beg bi dara wóoru ci nga jàpp ci sama geen gi mu ne ko bu coxati koo nag mu ne ko kon nu ñu def ba ma dem mu ne ko loolu day kii mbaam mi fas wi ne fii da nga may jël dugal ma ci fas wi yaag picc mi ngeen yenunu daal di ñu yóbbu te ne woon nañ la njanaaw la toll na ni gëléem kon mën naa yenoo fas lii ab nettali la rek nag waaw mën naa wér mën naa bañ a wér léegi bañ ko yenoo ba andi leen ci Souleymane fekk ndaw saa ngi ci biir ku góor kayit mu ngi ci biir ndax ci la daal làqatu saabu ndey ji demee ci lay làqatu bu ñëwee ci lay làqatu bu xëyee dem ñu dellu ca seeni caaxaan ñu daal di léegi di dugal daal di indi ca kanamu Souleymane fas wu dee daal di ne bëcc ci kanamu Souleymane ne ko waaw ñëw ngeen mu ne ko waaw ñëw ne mu ne ko yéen yow de da nga ne woon gëmoo dogal bi yàlla bi gëm nga yàlla waaye nag mën ngaa tàqale ab dogalu bi yàlla mën ngaa fexe ba du am luñ ne yàlla dogal na ko mu ne ko waaw maa ko waxoon Souleymane ne ko wax nga lu amul de li yàlla dogal ci jaam kenn mënut a fexe ba du am bu yàlla dogalee ne jaam bi daana texe kenn mënu koo texe ku yàlla dogal ne daana rële ci kéefar kenn mënu ci dara lu yàlla dogal kenn mënu ci dara gone googee nga xam ne mooy gone gu góor ga juddoon ca soob jant ak gone gu jigéen nga juddoon ca penkul teel jant ba dajaloo nañ nii ñoom ñaar ba njaaloo nañu ba ku jigéen ka ëmb na picc ma njanaaw la daan ne ko yow yenent bi yàlla bi loolu mënuma ko gëm gone gu jigéen gaa ngi ànd ak man nii mu ngi ci biir fasu dee wi Souleymane ne ko yàlla baax na daal di tudd yàlla daal ne ana njanaaw li nga xam ne moo la garanti woon moo doonoon sab seede mooy looy mu daal ne mu ne maa ngi nii Souleymane ne ko yow li Phénix mi wax yaa ngi ci mu ne ko kay Souleymane daal di ne dogalu bi yàlla day moo gën a am kàttan moo jiitu seen wax yéen ñaar mu daal ne looy yow tijjil biiru fas wi mu daal di tijji biiru fas wi ndaw sa daal di génn ak waaja nee na bi leen Phénix si gisee muy Anqa ci boppam daal di rus daal di naaw daal di jëm boori sowub jant
géej ya daal ne man bis ni ko tey gëm naa dogalub yàlla te dootuma ko weddi te dootuma xool ci kanamu kenn koo xam ne ku yor ay laaf di naaw ngir rus looy ci boppam nag daal ne man bis ni ko tey ci àll yi laay dëkk ak doj yi te dootuma génn bëccëg mukk lu dul guddi rek lay génn. man xamal leen ne leen daal jaratu taw yarante yàlla moom ab dogalam kenn mënu ci dara li mu dogal faw mu am lu mu dogalut kenn mënta fexe ba du am mooy li Sëñ Tuubaa daan wax naan fa kullu ma arada zu samaa'i fa zaaka waaqi'un bila miraa'i amma allazi laysa yuriduhu samad fa zaaka laa yujiduhu xayrun abad borom asamaan daal lu mu bëgg amul werante loola dana am waaye lépp lu mu bëggut loola kenn mënta fexe ba loolee daal di am ci kaw suuf kon ni am foofu ba jotaay bi di ñëw incha allah.